salaamaaleykum gars yi maa ngi ziar bu baax j'espère que nañ si jàmm bon en fait tey damaa ñëw exactement étudiant UVS pour wane exactement nu ñu rendre TD donc ins bi ni maa ngi directement sur la plateforme de l'UVS voilà ins bi directement maa ngi nii si plateforme UVS voilà donc du coup soo bëggee rendre TD da ngay dugg travaux dirigés fi ñu def travaux dirigés je pense xam ngeen ko noonu je pense balaa ma fay dellu ma woon leen voilà gis nga soo leen duggee si film voilà soo leen duggee si seen module bi ngeen ñëw TD soo leen bësee TD voilà ngeen wàcc dañ leen di bindal aucune tentative non dévoluée ajouter un travail fii lañ koy defee mais balaa ngaa dugg fii di ajouter un travail day fekk d'abord nga traité TD bi donc TD bi par Word lañ koy dem traité donc sans plus tarder dañuy dem dugg par Word war leen exactement nu ñuy fay saisir TD ainsi de suite ak nu ñu koy defee donc voilà donc dañuy dem dugg léegi par Word. Après incha allah dinañ def benn formation boo xam te ne ça sera sur Word Excel PowerPoint incha allah suñu yàlla mayee kattan bi ak incha allah suñu fi fekkee quoi incha allah donc dégg ngeen incha allah quoi donc c'est juste pour vous aviser quoi et n'hésitez pas à vous abonner pour voilà pour de nouvelles vidéos incha allah voilà donc nañ dugg Word voilà. xaar lañ dugg Word machine bi xaw a yéex rek waaye patienté leen léegi mu ñëw voilà page bi feeñ na sax waaye foog ma kiyaat ko voilà gis ngeen donc egg nañ ci Word d'habitude nii lay mel donc TD baa ma woon leen ban TD la saisir TD voilà man TD bi daanaka di traité TD baa ngi nii dama ko téléchargé ci plateforme bi moo ko téléchargé y a des questions bu ma ko téléchargé ba pare y a des questions léegi man répondre naa ko sur Word léegi nañ dem sur Word moo wan leen man nu ma ko saisir moom moo gën a yomb da ngay ñëw bind looy bind après voilà après nga jàll bind bi moom da ngay dugg après nga commencer saisir j'espère que loolu moom mën ngeen ko léegi nag TD dafa nar a harmoniser dafa nar a rafet dafa nar a nice est-ce que vous avez compris donc du coup loolu yëpp pour ñu mën def ko y a de ces astuces yoo xam te ne bëgg naa leen ko expliquer mais foog ngeen patienter ngeen xool nu ma koy defee comme ça au moins beneen yoon ngeen mën ko appliquer c'est bon voilà donc sans plus tarder damay séparer d'abord les parties parce que man dama ko saisir u yàkkamti quoi donc première question TD fii la yem première question fii la yem deuxième question fii la yem baa ma def waaw troisième question bi la troisième question elle est là oui gis nga entrée laa nag di bës entrée laa nag di bës soo bësee entrée rek day wàcc est-ce que vous avez compris voilà donc la quatrième question elle est là da ngay ñëw andi curseur ba foofu nga bës entrée soo bësee entrée day wàcc est-ce que vous avez vu voilà cinquième question bi nga ñëw def nii ñëw ba si foofu noonu nga wàcc nga bës entrée donc gis nga soo leen bësee entrée déjà man séparé naa ko en question léegi nag nan laa koy defaree ba mu rafet léegi c'est ça le problème fii nag baa ma yokk si travaux dirigés voilà donc gis ngeen donc du coup lii c'est pas présentable pour rendre à un tuteur léegi du coup foog ma defar ko ba mu rafet nu ma koy defaree nag c'est ça que je vais vous expliquer d'abord titre bi ngeen di gis nii bii nii dafa nar a nekk ci digg bi ba pare mu rëy léegi pour mu nekk ci digg bi pour ngeen bëgg soo leen ko bëggee def ci digg bi da ngeen koy sélectionner moom double clic la ci sur le mot soo ko sélectionner ba pare gis ngeen fii fu ñu bind noonu centré nga bës foofu déjà ñëw na ci digg bi léegi nag soo bëggee def mu rëy mu am benn caractère bu rafet da ngeen di ñëw fii soo leen ñëwee 11 ngeen yokk ko titre dafa nar a rëy mun ngeen ko def ba 28 c'est bon parce que 28 c'est bon léegi ngeen def ko majuscule aussi fii lañu defee affaire yi majuscule fii nii mooy maanaam da ngeen di bës fii mooy gis ngeen fii nii fii soo leen bësee foofu da ngeen ne majuscule au début majuscule minuscule majuscule nga def lépp majuscule bindal lépp majuscule léegi nag soo ko bëggee souligner da ngay ñëw ba fii S bii nii nga bës foofu si S bi ngay bës patienter leen voilà gis ngeen souligner naa ko donc déjà pare nañ ak travaux dirigés gis ngeen ma ko defee en un clic donc déjà bind naa travaux dirigés 1 parce que boobu la donc c'est bon léegi su ma paree question 1 xam nga fii déjà lii mooy question donc question dafa nar a séparer ak réponse bi ma ñëw ba fii ma bës entrée question bi nag dafa nar a am nu ma koy bindee de telle sorte que mu rafet est-ce que vous avez vu donc balaa maa continuer sax non grave après je vais vous expliquer voilà donc est-ce que du ma ko essayer def léegi police bi soo leen bëggee changer police bi yëpp
mooy maanaam soo leen bëggee changer texte bi yëpp mu ngeen def ko mu gën a rëy c'est possible da ngeen di ñëw sélectionner lépp après naa leen defal benn formation sur Word incha allah voilà soo leen sélectionner lépp ba pare soo leen ko bëggee yokk fii ngeen di bës calibre bi fii nii wala ngeen ñëw ba ci kaw fii tamit aussi ça sera possible voilà ngeen bës def ko taille 14 gis ngeen soo leen ko defee 14 day rëy mën ngeen ko bàyyi 14 c'est bon gis ngeen donc ça va vous faciliter le travail quoi en fait voilà donc du coup après question 1 moo ngi nii léegi nag man question 1 dama ko bëgg a defar ba mu rafet damay def nii dama koy sélectionner su ma ko sélectionner ma souligner naa ko ba pare ma def ko en gras est-ce que vous avez vu xam nga déjà question 1 c'est bon léegi la réponse de la question 1 elle est là noo nekk nii doo jarul souligner parce que xam nga déjà TD bi moom c'est bon léegi question 2 tamit ma ñëw ma def ko la même chose damay ñëw ma def nii sélectionner naa ko def naa ko en gras souligner naa ko est-ce que vous avez vu donc TD question 3 aussi je fais la même chose ma ñëw sélectionner ko gis nga souligner ko def ko en gras après tuteur bi moom day kii quoi day kontaan day xam ni ah kii de il a bien traité le TD est-ce que vous avez compris donc c'est ça quoi affaire yi loolu la donc gis ngeen maa ngi koy defar de telle sorte que mu gën a rafet question 4 moo ngi nii fu mu jeexee fii la jeexee ma def nii def entrée voilà après ma def nii est-ce que vous avez vu donc du coup voilà les mêmes astuces gis ngeen la question 5 aussi la question 5 oui ma defar ko aussi voilà donc vous avez vu donc déjà defar naa lépp TD moo ngi nii pare na harmonisé na rafet na c'est bien ordonné vous avez vu donc voilà donc des fois fekkee tam da ngeen bëgg a corriger les fautes des fois di ngeen saisir ba pare mu am ay fautes yi graaw xam nga loolu yëpp soo leen ko bëggee corriger fii la yem des fois am na ay étudiants yoo xam te ne yéen moo gën a xam waaw on se connaît quoi voilà donc fii ngeen di bës révision fii soo leen bësee révision donc après loolu yëpp naa leen ko jàng si benn formation incha allah formation accélérée boo xam te dinaa ko def incha allah soo leen bësee révision patienter leen voilà gis ngeen soo leen bësee révision da ngeen di ñëw fii grammaire et orthographe soo leen bësee grammaire et orthographe da ngeen gis après da leen di souligner ay fautes yooyu leen def mu souligner ko wax leen ngeen kii ko quoi ngeen corriger ko patienter leen ngeen xool voilà gis ngeen déjà mun na andi na ma état nee na ma état ma ko bindee du noonu damay bës fii modifier soo bësee modifier rek da kay changer modifier patienter leen voilà modifier na ko Malick xam nga Malick dafa doon mot boo xam ne ni lañ koy bindee Malick si yéen ainsi de suite yooyu moom jarul nga xam modifier léegi nag soo ko bañee modifier da ngay bës fii ignorer nga ignorer ko xam nga déjà ignorer nga ko si aussi da nga ko bëgg a ignorer nga ignorer donc après nga ignorer gis nga da lay jox TD bu intégral gis nga mu ne la vérification grammaticale et orthographique est terminée gis ngeen donc déjà fii baax na ngeen bës OK TD bi pare na. soo leen ko bëggee enregistrer mën ngeen def contrôle S xam ngeen d'abord luy contrôle S mooy enregistrer léegi nag soo leen ko bëggee enregistrer ak tur ça aussi affaire la voilà donc du coup gis ngeen fii fi ñu bind fichier soo bëggee enregistrer document de telle sorte que du réer fii ngay bës fichier soo bësee fichier patienter leen ngeen soo bësee fichier gis ngeen ni mu lay andi voilà donc du coup on a enregistré ici enregistré sous soo ko enregistré day des di nga ko gis mais enregistré sous mooy maanaam après document bi nga mën ko xàmmee si ban tur nga ko enregistré donc d'abord enregistré bi baax na soo bësee fii day enregistré normal est-ce que vous avez vu léegi nag enregistré sous bii nii soo leen ko bësee da lay yóbbu si dalay ne nga am foo ko placé mun nga ko teg ci bureau bi oui mën naa ko teg ci bureau bi de telle sorte que su ma demee ci bureau bi après dama koy gis voilà donc gis ngeen soo bësee foofu noonu daf may yóbbu fii pour ma enregistrer dossier bi fii nii gis ngeen travaux dirigés 1 ma bës enregistrer après su ma ko enregistrer da ngeen di gis ne après su ma demee sama bureau mooy accueil bi sama accueil ordinateur su ma fa demee dama fay gis TD bii nii patienter la ngeen xool sama machine bee xaw yéex rek moo tax quoi xam ngeen
déjà enregistré naa ko donc du coup bàyyi ma génn won leen exactement ban côté la nekkee voilà war nañu gis ngeen ñëw na moo ngi ci écran bi TD numéro 1 mooy lii ñu ngeen gis ni bii nii déjà ñëw na gis nga ñëw na léegi nag nuñ koy rendre xam nga déjà moo ngi ci bureau bi on est d'accord léegi nag nooy xam nga saisir nañ ba pare nu ñuy def ba rendre ko ci plateforme bi d'abord dañuy ñëw bës fii ajouter un travail nañ patienter soo bësee ajouter un travail da lay yóbbu directement fee pour nga déposer benn dossier fii nii pour nga déposer un dossier ici est-ce que vous avez vu donc patienter leen voilà donc gis ngeen fii fu ñu leen bindal vous pouvez glisser des fichiers ici pour les ajouter léegi yéen noo leen di def ba ajouter fichier lenn la il y a plusieurs méthodes nag méthodes yi bëri na il y a plusieurs méthodes mais yow yaay xool bu la arrangé mais méthode bu gën a simple mooy nga bës soo cliquer ajouter un travail mu andi la fii mu ne la choisir un fichier mën nga choisir mais da ngay bind tur bi man par Word laa ko saisir donc document bi après docs lay doon mooy format bi quoi day doon format docs nga bind docs fekkee PDF la nga bind PDF soo paree nga bës fii choisir un fichier da lay yóbbu directement sa kii bi sa répertoire bu am noonu document yi donc patienter leen ngeen xool. Ouais, si vous n'avez pas compris, n'hésitez pas à poser vos questions sur les commentaires, Inch'Allah. Je vais essayer d'y répondre, Inch'Allah. Voilà, donc téléchargement, madame, le dossier pour télécharger les voilà, gis ngeen travaux dirigés 1 bii nii laa jot a télécharger 5 boobu laay ajouté su ma bësee day ajouté wu da ngeen gis ni ajouté wu na fii gis ngeen xam nga ajouté wu na fii ba pare ma bës déposer un dossier su ma bësee déposer déjà ñëw na. xam nga ñëw na su ñëwee ba pare ma bës enregistrer rendre naa TD bi après da leen woon non vous avez rendu le TD ainsi de gis nga remise pour évaluation est-ce que vous avez vu nga wàcc gis nga déjà c'est très bien fait donc c'est comme ça nii la ñuy rendre TD si vous avez des questions sur Word Inch'Allah vous pouvez me les poser comme ça après su may def vidéo ma gën ci xalaat gën ci jox leen voilà gën leen jox ay astuces Inch'Allah et n'hésitez pas à vous abonner à